yëglekaay yi le quotidien lañ ko dooree fësal ca xëttam mu njëkk premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ak ka fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall journal ba di xam le ni ginnaaw accusation yi nga xam ne moom Ousmane Sonko yëkkati woon na ko gàlle ko ci ndoddu kii di Macky Sall doon xamal askanu Sénégal kan ni diir bi nga xam ne jiite na ko réew mi daf doon falsifier chiffres yi ñëwal dëkk bi di àbb ci ndoddu Sénégal koppar gu takku niki tey jii Macky Sall taxaw na daat ko tontu bu baax a baax nag moom mi di Ousmane Sonko Macky ma ngi ko duppee naan les accusations du premier ministre sont fausses maanaam kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati ko gàlle ko ci ndoddam mu leen loo xam ne dëgg la ci ndax nag dëkk bii di Sénégal mi ngi ko yoroon ci yor gu set gu nga xam ne tey jii du nangu benn tuuma ñu koy gàll ci ndoddam moom mi di Macky Sall l'enquête ma ngi ko duppee naan Macky contre attaque di xam le ni ginnaaw accusation de mauvaise gestion de finances publiques yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko di ay kàddu tuumaal ko ci kanam askanu Sénégal moom Ousmane Sonko doon xam le ni Macky Sall un pays en ruine la ñu fi bàyyil tey jii Macky Sall nee na kàddu yu mel bu mu jëm kaw benn yoon ndax du ko mës a nangu ndax ci dëgg-dëgg bi mu bàyyi dëkk bii di Sénégal lépp gongo lépp a ngi dox askan waa ngi ci doon gis seen bopp bu baax a baax xanaa kay bu changement amee kon jamono bi nga xam ni changement de président am na ci bopp réew bu Sénégal mu nekk nag taxawaay bu nga xam ne tey jii ci la Macky Sall taxaw temm lànk di du nangu ñu tuumaal ko benn yoon jëm ci gestion bi nga xam ni amal na ko ci bopp réew bu Sénégal la tribune moom tamit te mbir mu ni mel la àddu jëmale fësal ca xëtt mu njëkk ancien président bi di Macky Sall mu biral ay kàddu ba tey ci journal ba di xam le naan j'ai quitté un pays où les indicateurs étaient verts maanaam man Macky ba ma jóge ci dëkk bii di Sénégal le 2 avril 2024 lépp ngi doon dox lépp gongo askanu Sénégal doon gis seen bopp bu baax a baax ci sama doxalin kon tey ji du ma nangu benn Ousmane Sonko yëkkati kàddu naan man maa jaxase réew mi ak maa fi def lu dëppoowul ak yoon Macky ba tey gën a biral kàddoom di xamal Sonko ak Diomaye kan ni bu leen jaawale nag lépp xaalis ngir financer li nga xam ne mooy ab développement ak lépp ngir leb rek moom Macky Sall doon xam le kan ni bépp dërëm boo xam ne leb na ko ci ndoddu Sénégal yi daf koo defaat ci réew mi financé ko li nga xam ne mooy liggéey yu am solo yi nga xam ni jot na koo amal ci bopp réew bu Sénégal Vox Populi ma nga naan ñu Macky réplique contre Sonko maanaam moom Macky Sall di ancien président bu Sénégal jiite dëkk bi li ko dalee 2012 ba 2024 taxaw na ni ki tey ji nag yëkkati tontoom jagle ko ki nga xam ne moo di premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko di nga xamal kan ni du ma la bàyyi rek ngay wax di ma tuumaal dama lay tontu xamal askanu Sénégal kan ni bu amee ay changement ak lu dëppoowul ak yoon yéen a ko fi def wante du man moom Macky Sall di jéem a raxasal boppam ginnaaw wa mu set wet yi raxte dollu bi gën a biral kàddoom di xamle kan ni lii rek moo waral nag mu dikkaat ci langue politique gu Sénégal di ki tey ji bañ a seetaan benn yoon ñaar ñi di Ousmane Sonko ak président de la République Bassirou Diomaye Faye ñu am majorité fële ci assemblée nationale bu Sénégal mu Macky Sall di xamle kan ni dafa dikkaat ngir sauver dëkk bii di Sénégal ndax bu seetaanee lii daal Sénégal mi ngi jëm ci kàmb gu nga xam ni génn leen ci dina jafe bu baax a baax bés bi la jour dikkaat ak ñun ci projet bi nga xam ne horizon 2050 la gouvernement bu bees bu Sénégal ci njiital président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bi di Ousmane Sonko jot koo présenté askan wi journal ba di xamle ni nañ ca sukkandiku ngir développer dëkk bi di Sénégal d'ici 2050 wante nag ginnaaw loolu lépp nañ dikkaat dans la réalité de 2024 jamono bi nga xam ni askanu Sénégal ñi ngi jànkoonteeg jafe-jafe yu méttee métti également inondation yi sonal gox-goxaat yi nekk fële ci diwaanu Matam ak lu ni mel ba tax na journal ba biral di xamle ni ñi nga xaar bu baax a baax taxawaay gouvernement bu Sénégal mu jàppale askan yi ginnaaw également la nga xam ne dig na leen ko di projet jëm horizon 2050 Walf Quotidien fësal ca xëtt mu njëkk Anta Babacar Ngom nekkoon candidat ñëwal élection présidentielle du 24 mars 2024 moom ndaw si nag ni ki tey jii bokk ci opposition politique bu Sénégal yëkkati kàddoom di xamle ni projet bi nga xam ne Diomaye ak Sonko digtal nañ ko askan wi nekkul la nga xam ni moo développé dëkk bii di Sénégal mën ko duppee naan tout ça pour ça moom Anta Babacar Ngom daal jàpp ni li nga xam ne Sonko Diomaye proposé nañ ko di benn référentiel de politique publique jëm 2050 mu nekk yoon woon xàll ngir suqali dëkk bii di Sénégal askan wi kenn ku nekk gis sabab ci sa dundin Anta nee na daal lu ni mel daal xelam jàppul ni war naa mën a sotti benn yoon ci dëkk bi nga xam ni mooy Sénégal libération addu jëmale ci wàllum justice ba di xamle kan ni mbirum 94 milliards yi nga xam ne ab diir ba baag léegi Sénégal yi ngawtu nañ ko ba far tàyyi ci bàyyi ko doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak kii di Mamour Diallo nekk na nag mbir bu nga xam ne ginnaaw bu sukkandikoo ci journal bi parquet financier bu bees bu Sénégal daan nay jël dossier ba fas yéene koo leeral ba mu leer naan ñi fàttali ko atum 2019 la Ousmane Sonko porté woon plainte fële ci diwaanu OFNAC doon xamle kan ni kii di Mamour Diallo dafa luubal koppar gu toll ci 94 milliards de francs CFA wala ñu war koo topp lu yum ci wàllum escroquerie wàllum tentative d'escroquerie ak wàllum association de malfaiteurs mu nekkoon rapport boo xam ne jéba doon ko ab diir ba baag léegi procureur bu Sénégal wante amul benn instruction boo xam ne am na ca ni ki tey ji nag parquet financier bu bees bu Sénégal fas yéene jublu ci mbir mu ni mel leeral dossier 94 milliards bi ba mu leer naan ñi ci xar kanamu Sénégalais yi susu a dikkaat ak ñun ci libération ndaw si di Diégui Diop Fall ginnaaw bañ ko tegee loxo doon koo jiiñ détournement de deniers publics maanaam lu bal alalu askan wi journal ba di xamle ni bàyyi nañ ko naa mu dellu ca njabootam wante nag libération bi la ko waral du leen dudul Diégui dafa nangoo contresigné ci lu leer naan ñi remboursé bépp santé bu nga xam ni doon nañ ko tudd ci turam ma nga décaissé 27 millions 813 mille francs bu ñu xoolee journal ba nga xam ne Diégui sax dafa fay ba wis kay Diégui a donné plus qu'il n'a fallu ndax dafa génn ba fayaale 187 mille francs CFA yu nga xam ni daanaka daf koo toftal la waroon a fay moom mi di Diégui Diop Fall ngir mën a retrouver sa liberté dellu ci njabootam l'observateur fësal ci xët
xëtt mu njëkk ndaw su nga xam ne également ma nga ndungu si di dund ay jafe-jafe yu méttee métti di Ndella Madior Diouf waral journal ba nga ko duppee la misère d'une vie carcérale di xam ni moom ndaw si ab diir ba baag léegi bañ ko tegee loxo ba léegi amagul benn liberté boo xam ne am na ko waral nag daanaka ma nga dund lu méttee métti kasu ba mu nekk moom ndaw si di Ndella Madior Diouf. Les Échos fësal ca xëtt mu njëkk international sénégalais bi di Sadio Mané journal ba nga ko duppee Sadio Mané sauve le Sénégal di xam ni ginnaaw jongante bu am solo bi nga xam ni Sénégal bi nga ko doon jongante ak ñi di waa Malawi ñëwal qualification Coupe d'Afrique des Nations ba atum 2025 ñu dàkku ci dëkk bii di Maroc mu nekkoon match bu compliqué bu serré bu dëgër bu baax a baax ci gaynde Sénégal yi fële ci diwaanu Malawi wane nag daanaka bañ àggee dans les dernières minutes du temps de jeu moom Sadio Mané comme maninam comme ni ko daan defee yaa ngi sauvé Sénégal defati maninam bu baax a baax ginnaaw coup franc bu nga xam ne teg na ko dugal ko ci lu leer nañ ñi wala Sénégal mujjee gañ a jogante ba 1-0 mu nekk ndam bu am solo boo xam ni ki tey jii Sadio moo ko baaxee équipe nationale bu Sénégal wala ñu daal di qualifié ci Coupe d'Afrique des Nations bu atum 2025 ñu war ko amal ci dëkk bii di Maroc. Sud du Quotidien moom tamit victoire bu am solo bi gënee Sénégal yi am la jagleel xëttam mu njëkk di xam le ni bu dul woon international sénégalais bi di Sadio Mané daal lambaay ñaaw ndax jogante ba dugaloon na bu baax a baax ci gaynde Sénégal yi ñu jëm lépp lu ñu man mun ñoo dugal benn bii wane na ci cëppaandaw la moom mi di Sadio moo jël ses responsabilités à 2 mai comme ni ko yàgg amal ci équipe nationale bu Sénégal ginnaaw daanaka ba mu jàppale ci atum 2022 ñu gagné Coupe d'Afrique des Nations ni ki tey ji également mu jàppale ci liggéey bi bu baax a baax yaa di qualifié ci Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne dëgmal nañ ko war ko amal ci dëkk bii di Maroc ci atum 2025 mu nekk nag ndam bu am solo boo xam ne ni ki tey ji gandee kon am nañ ko fële ci diwaanu Malawi ginnaaw daanaka jafe-jafe yu bëree bëri nga xam ni jànkoonteel nañ ko doon jàmmaarloo ak benn équipe Malawi bu défensive bu baax a baax doon def lépp lu ñu mën ñoom tamit ngir mën a décrocher seen qualification ñëwul Coupe d'Afrique bi ñu dëgmal wante heureusement nag Sénégal mu mujjee am ndam bu baax a baax ci kaw ñi di waa Malawi daal di qualifié ci Coupe d'Afrique bi nga xam ni dëgmal nañ ko record moom tamit daanaka mbir mu ni ma la jagleel xëttam mu njëkk ak mbégte mu am solo bi nga xam ni gën a Sénégal yi am nañ ko niki tey ji équipe nationale bu Sénégal supporter également am ko ginnaaw seen qualification ci li nga xam ni moo di Coupe d'Afrique des Nations bu atum 2024 fàttali ko équipe bi ginnaaw Aliou Cissé 9 ans yi nga xam ne def na ko fi daan na fiy jógee jamono ji jëmm yi di Pape Thiaw yor intérimaire bi di jéem a doxal mu nekk ñaari ndam yu am solo yoo xam ne am na ko moom mii di Pape Thiaw ginnaaw premier match bi nga xam ne recevoir na ñi di waa Malawi fële ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio dóor leen 4-0 maanaam ñeent ci dara mu nekk loo xam ni prouesse bu am solo la également ni ki tey ji gànnee déplacé fële ci diwaanu Malawi également amal fa ndam bu am solo ginnaaw taxawaay bi nga xam ni Sadio Mané amal na ko dugal bi bu am solo dans les dernières minutes du temps de jeu mu nekk ndam bu nga xam ne tey jii mu mujjee qualifié gànnee Sénégal yi ci li nga xam ni mooy Coupe d'Afrique des Nations bu atum 2025 waral nag président de la République bu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati ay sargal yu am solo dalal ko ñi di gànnee Sénégalais yi ginnaaw bañ décroché seen qualification ñëwal Coupe d'Afrique bi mu leen sant di leen gërëm di leen gën a ñaax également di xaar gànnee Sénégal amal taxawaay bu am solo buñ demee ca Maroc ngir gagné seen deuxième Coupe d'Afrique des Nations ci seen taarixu football mu nar a nekk mbégte mu am solo bu nga xam ne kon buñ ko fekkee ca tal ko gànnee Sénégalais yi nar nañ caa dem ak supporters yu équipe nationale bu Sénégal jaa ngeen jëf jaam ak jàmm beneen yoon bu neexee borom bi incha allah